alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel julli ci nekk ci àdduna bi yëpp ci fan yu tedd yi rawatina ci bis bu tedd bi mu nekk nag lu am solo loo xam ne wax nga ko ndaxte tey bisu iidul fitri la bu ne iidul fitri mooy feet boo xamante ni mooy feetu korité mooy da nga wooroon fanweeri fan wala boog ñaar fukk ak juróom-ñeent yàlla dogal nag korité jot ñu ne iidul fitri feet boo xam ne feet dog la wa tabarakallahu nag ñu ñëw fii tey teewee li nga xamante ni mooy sunna si mooy ñaari rakk yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko wa tabarakallahu nag ñu daal di ko tàmbali ak ay takbiraat mooy allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar wa lillahi alhamd bu ko defee ñu koy wax ba imam ñëw wa tabarakallahu imam ñëw nag gis nañ jullukaay bi ni mu feesee gis nañ jullit ni ñu ñëwee waaye itam dégg nañ message bu fort bi nga xamante ni imam jàllale na ko mu nekk lu am solo kon alhamdulilah rabbil alamin dañuy ndokkee jullit yi nekk si adduna bi yëpp ñaanal na ba ñaanal réew yi nga xamante ni dañu am ay jafe-jafe xeex wa tabarakallahu moo xam Iran la moo xam Palestine la wa tabarakallahu moo xam Soudan la moo xam fépp foo xam ne ma ngay tàkk rek nekk suñuy mbokk jullit ñaanal nga leen jullit ñi dañu war a jàng dañu war a ànd nekk benn parce que boo gisee mbooloo mi ñuy ñëwee nit ñi da ngay gis ñaar ñoo xam ne sax mën naam dañu amoon ay jafe-jafe dëngoo bis bi tey ñëw tax ñu juboo waaye juboo boobu dafa war a continuer parce que bis bi dafay symboliser lu bëree bëri symboliser lu rëy wane ne daal jullit ñi seen sàpp dafa nekk benn sàpp ñu yëkkatandoo di tegandoo parce que yàlla moo waxoon ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an yéen ñëpp na ngeen way ci buumu yàlla bi bu kenn taxalikoo moo tax bis la boo xamante ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi fi mais mën naa am ba ñaare daaw ñu waxante daaw wala fan yi daaw ñu waxante wala weer wi waaye bis bi war na tax ñu juboo kon bis la boo xam ne lu mu symboliser sang bi dafa bari lool te loolu nag warul yem ci bis bi dafa war a continuer incha allah waaw xam nga kàddu gi ñaaw moom yonent bi moo ko njëkk a tere yonent bi nee na képp koo xam ne dafay wax amul lu mu wax na noppi te booy wax na nga wax ju rafet ndaxte wax ju ñaaw lu tax mu doy waar suñu maam Cheikh Seydil Hadji Malick sax mu ñu koy jàngal nee na gis nga su fekkee ne mënoo dem bay wax na nga noppi wa kunu daa'imina ala sukutin fa ajrullahi xayrun min xisaab nee na deen noppi su fekkee mënoo noppi maanaam mënoo wax nga noppi nee na nag noppi googu moo gën fuuf ci yàlla subhanahu wa taala nga wax musiba nee na nag su fekkee ne xaj bi sax dafa ñëw sa tànk di mbaw te nga xam ne xaj bi du ma mat bàyyi ko muy mbaw rek mooy wane ne nag ku la wax lu bon bu ko wax lu bon ku la wax lu ñaaw bu ko wax lu ñaaw wax na beneen wax bu am solo nee na at takaalubu tuaddi ila kasratil kilab maa la gën a bon maa la gën a xaje maa la gën a wëyu dafay indi wëyu yu bari dafay indi xaj yu bari dafay indi ñaaw yu bari kon boo gisee li xew ci réseaux sociaux yi ci wax ju ñaaw ak wax ju bon ak yeneen jàmm ak posté loo xamante ne sax nekkul ci moom même bu nekkoon ci moom sax waroo ko def di gis ne Sénégal fa mu jëm vraiment dëkk la boo xamante ne doy na waar te suñ mag ñi kat yarawuñu woon loolu waaw xam nga loolu rek même imam ratib sax ndeysaan wax na si lu am solo ndaxte imam dafa junj mais nag al ishara takfi lil aqil maanaam junj doy na borom xel xam nga ñaar ñoo xamante ne ñooy yaakaaru Sénégal actuellement di ne kii mooy le président kii mooy le premier ministre kon defe naa ni ñoom ñooy kilifa réew ñëpp ñoom lañ yaakaar ñoom bu ñu sëngamee rek nit ñu sëngam te bi waykat bi waxoon ne borom kër warul gaaw sëngam ñoom bu ñu sëngamee askan bi yëpp ñoom ñooy sëngam kon li nga xamante ne moo war ci ñoom ñaar moo ñu jàppale leen ñu ànd nekk benn dimbale Sénégal fu sore sori beneen bi tam mooy wax nga loo xam solo gis nga ñaar ñu am problème rek mën naa ba am na ñeneen ñu fa jaar te dañuy faral di wax ne xam bu fitna baaxul imaam wax na ko sànq xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wattaqu fitna wala al fitnatu naima laana allahu man ayqadaha fitna mi ngi nelaw yàlla rëbb na ko koy yee mais am na koo xam ne bu yeewoo diw ak diw dañ nekk ci musiba te loolu baaxul ci réew waaye ñaar ñoo xamante ni ñooy pouvoiru réew mi ñooy doole réew mi ñëpp dañu war a fexe ñu ànd nekk benn yàlla jàppale leen Sénégal naat képp ku ciy wax si lu baax lu rafet loolu moo jaadu waaw jërëjëf yàlla na yàlla fay leen yàlla nañ ko teewe at yu bëree bëri incha allah ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf